bismillah. Bon fan yii nag dama defoon benn vidéo par rapport ak ndaxte nga xam ne maa leen doon wax ne kii clipam bii mu def c'est vraiment démoniaque quoi, c'est vraiment autre chose donc mooy noonu. Mais avant tout maa ngi leen di ziar di leen bëgg di leen jaajëfal bu baax. waaw mais bii par contre nag xam nga du ma am droit peut-être tegal leen son yi ngeen dégg, mais dama leen di defal benn comparaison bu ndaw par rapport ak clip bu ndaxte bi wala boog parole lu ndaxte bi ak fi nga xam ne foofu la jëlee son bi original. kooku li mu doon wax ak moom li mu wax donc tout se base déjà ci benn principe boobu noonu mooy lan mooy que ni Iblis ak yàlla nañ leen ko jëlee foofu noonu déjà ñu ñëpp ñu mën a comprendre. Iblis sàkkul dara day sikk waaye sàkkul xam nga li ma bëgg a wax waaw maanaam moom day fekk li nga xam ne yàlla da ko teg su yàlla ne lii baax na Iblis ñëw ne la lii bon na bu yàlla ne lii bon na Iblis ñëw ne la lii baax na moo tax ngeen di gis àdduna bi lépp li nga xam ne moom moo fi xew. waaw c'est-à-dire par exemple jigéen dafa war a sàmm boppam, jigéen dafa war a suturaal boppam, jigéen dafa war a sàng boppam muur ay cëram xam nga ba nga xam que ni du doon un objet sexuel quoi ci kanamu nit ñi il faut que ñu waxoot quoi te dee parce que noonu la demee. waaw yàlla dafa suturaal jigéen parce que jigéen moo c'est elle qui porte le monde. waaw jigéen ñi xam ngeen li may wax bu baax mais tey bu ñu demee bu Iblis di wax dafay def en sorte que ni jigéen ñi dañuy maanaam dañuy topp àddina ba nga xam ne que ni ñoom duñu joxati seen bopp valeur. waaw moo tax ngeen di gis yenn futteeku yi moo tax ngeen di gis yenn affaire yooyu noonu ba nga xam ne après finalement dañuy pousser nit ñi ci lu contre nature. waaw c'est-à-dire góor bu demee ba nga xam ne jigéen dem na ba fës ba nga xam que ni mooy noonu daal vous comprenez bien. waaw dañuy dem ba nga xam que ni après Iblis mën na dem ba indi ay lépp loo xam ne lu contre nature la léegi nag ndaxte mu ngi jëlee clip bi mu ngi jëlee son bi ci benn clip mooy bii nii mooy Chidinma. waaw I am in love maanaam maa ngi ci mbëggeel léegi nag ndaxte li Iblis yi def loolu la ndaxte def xaw ma ndax moom moo ko def wala boog peut-être waa Prince Art ñoo ko def waree fa daal mais peut-être xam naa que ni mooy li may wax rek saa su nekk le fait que jàppewuñu Sénégalais yi ay nit yoo xam ne yuy maanaam ay nit quoi tout simplement. waaw mais lu ci ëpp li ñu jàppee Sénégalais yi ay dof yoo xam ne peut-être ñoom jàpp nañ que ni li ñuy mën a gis ñeneen ñi duñ ko gis peut-être que ni ñoom jàpp nañ que ni son yi ñuy seetaan wala boog li ñuy déglu yeneen Sénégalais yi dégluwuñ ko quoi. waaw bref donc léegi ndaxte dafa jël son original bu Chidinma changé parole yi littéralement moo tax maanaam boo leen bëggee dégg-dëgg par exemple dem na ngeen seetaan benn France 24 RFI les chaînes du système mais lépp lu ñu leen wax ngeen retourné ko boo leen bëggee xam luy dëgg parce que ñoom dañuy jël dëgg retourné ko rek dañuy jël dëgg rek juutal ko. waaw noonu la Iblis di doxalee ay mbiram day jël li nga xam ne loolu la yàlla wax rek juutal c'est aussi simple que ça noonu la ko defee léegi nag moo tax de ce fait bon nii nag doolu mën a dégg son yi waaw par contre ndax lépp lu jëm ci mbirum droit d'auteur ak yooyu YouTube da cee xaw a sévère donc doo leen dégg son yi mais dama leen di wax kàddu yi quoi waaw par rapport ak comme par exemple li nga xam ne moom la Chidinma wax ak li fa ndaxte wax ci même emplacement boobu noonu comme ça bu boobaa da ngeen gën a comprendre li may wax. moo tax il faut je suis obligé takk écouteur bi nga xam ne mën naa dégg son bi comme ça ma mën koo traduire directement quoi par rapport ak yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan donc ñu dem donc Chidinma I'm in love maanaam maa ngi ci mbëggeel noonu la ko loolu la son bi tudd. donc nii son bi mooy commencé clip bi xam ne ñu wane la benn oto buy daw ci benn espace bu nice waaw ñu gis benn xale bu jigéen bu toog di maquillé wu mu ngi defaru. voilà anglais la nag mais du métti seen anglais bi c'est assez facile donc mooy noonu moom muy tàmbalee ci you are the air that I breathe maanaam yow yaay ngelaw bi nga xam ne man moom laay nooy c'est déjà un message très positif xam ngeen fu mu jëm. waaw mais son bii nii man bi ma ko dégloo dama jàpp que ni directement que ni ndaw si maanaam yàlla sax lay woyal sa góor. en fait yàlla lay woyal te bu ñu demee ba ci kanam di ngeen gis que ni effectivement yàlla lay woyal quoi waaw parce que wax na fi ba tudd fi Jésus donc di nga xam que ni kii la wayu xol la boo xam ne dafa mel ni boromam la ko jagleel waaw loolu nag la ndaxte jël retourné ko contre sax est-ce que Mario est-ce que sax finalement contre Mario waaw wala boog contre yàlla ci boppam waaw parce que son bii nii bu nekk original bi kii yàlla lay woyal yow nga ñëw jël wëlbati son bi daa mel ni sax yàlla yoon bi mu la teg yoon boobu nga nekkoon xoolal teggi naa ko léegi maa ngi free mais nañ dem rek mais defal lañ comparaison bi
donc you are the air that I breathe, you are the song that I sing. waaw yow yaay ngelaw bi nga xam ne moom laay noyyi yow yaay son bi nga xam ni moom laay way yow yaay way bi nga xam ni moom laay way. you are the light in my life yow yaay leeral sama dund. you steady shining my light yow yaay leeral sama light quoi sama lumière xaw ma nan laa ko mën a traduire noonu mais you steady shining my light steady def naa mooy lu stable waaw yow yaay li nga xam ni luy stabiliser sama lumière quoi nañ ko waxee noonu rek. what can I do for you lan laa la mën a defal ci lépp li nga xam ni yow loolu ngay def for everything you do. I'm in love dama nekk ci mbëggeel. Jesus I'm in love Jésus dama nekk ci mbëggeel waaw. dama la bëgg daal. you always wanna blow my mind make me smile now à chaque fois yow da ngay bëgg di tijji sama xel xam nga di bëgg may ree di bëgg di sourire. I always wanna make you happy with me saa su nekk man damay bëgg fexe ba nga bëgg ak man ba nga ànd ak man di bëgg daal. there's no denying lii du lu ñu mën a bañ. you own my life you never lie yow yaa moom sama dund te doo ku may nax waaw ñoo waxee ko noonu. you make me happy and I will never leave da nga may bëggloo loolu tax na ba duma la mës a bàyyi. par rapport ak li ndaxte wax par rapport ak li ndaxte wax après dañu ñëwaat ci moom ci ay kàddoom quoi li ndaxte wax. pleasing you is my new addiction ever since you took my hand I'm on the right path maanaam fexe ba pleasing you ba nga am yow lu la neex man loolu mooy sama addiction bu bees. addiction bu ñu ko waxee dafa mel ni comme ñu ne addiction ku addict ci cigarette par exemple waaw cigarette boo ko taalee booy tox boo xëccee ni muy tàkkee noonu tàkk noonu fay loolu mooy glow up mooy li ndaxte di ni clip bu ndaxte bi tudd glow up mooy bu def nii tàkk fayaat loolu mooy glow up. donc alhamdulilah que ndaxte nii waaw d'après le son de son clip là heureusement que du fi yàgg waaw nee na ko saa yow téye sama loxo rek maa ngi ci yoonu njub I'm on the right path. donc pleasing you is my new addiction ever since you took my hand I'm on the right path saa yow téye sama loxo rek maa ngi ci yoon bu jub bi maa ngi ci yoon bu baax. you are my choice now yow laa tànn yow yaay sama choix first and only waaw yow yaa njëkk te yow rek la. le premier et l'unique. you cancel hell for me that's not my destination yow yaa tax ba safara nekkatu sama destination dematuma safara yow yaa fexe ba safara dañ ci man waaw dematuma safara. contrairement ak li ndaxte wax mais nañ ci ñëw maa ngi ci ñëw léegi ci kanam ngeen xool après ngeen defal seen bopp différence bi kii woyal yàlla ak kii woyal iblis bokkuñu quoi waaw te ndaxte c'est l'erreur qu'elle a fait mooy que ni dafa jël kii nga xam ni yàlla lay woyal mu jël son pervertir ko tourner ko wëlbati ko di ñu jaay loo xam ne moo tax suñu jigéen ñi foog ngeen yeewu barki yàlla noo jigéen Sénégal foog ngeen yeewu gis ngeen taar c'est pas nekkul ci sa beauté physique quoi taar dëgg du ci sa beauté physique li ma ko mën a misaale mooy tey koo xam ne maanaam foo ko fekk moo ngi sàng ay cëram foo ko fekk moo ngi suturaal boppam mais ko noonu xool leen ni ko góor ñi di respecté bu rombee ci mbedd bi kenn ko xool bu déplacé kenn du wax ak moom ci yenn wax yu déplacé yi ndax dañ koy jox cër automatiquement. mais bon peut-être que ni y a trop de femmes pour trop peu d'hommes quoi peut-être loolu mooy problème bi ba tax na ñu bëri yaakaaruñu sëy moo tax ñu jël seen bopp bazarde ko ci mbedd bi wala xaw ma daal waaw moo tax tey Sénégal bëri ay TikTok ku bouger def ni 1 2 3 tourné wane say taat pour lan te ñi fi gën a mos ñoo fi dàq wane seen i dafa mel ni xaw ma frisé xaw ma ko nga xam ni informe difforme kenn xamul lu muy nirool bala parce que sax ko dàq comme mbër rek la ma doon jox xale bu jigéen boobu andi mu sax xaaral ma génne leen ko xaaral génne leen ko ndaxte sa tane la mais bon tane la mais tane bi tamit la boo tane ba pare di waaye tamit nag xam nga jaay sa bopp ci yeneen anam tamit dañuy dofu bu mu tudd sax frisé xaw ma lan frisé xool man lii gisuma ko woon sax bii gisuma xool miniature non mais avec son allahu akbar xool ko vulgaire lan la xoolal def xoos bopp bi wat teinte takk benn boo dee c'est dommage quoi waaye bref quoi job rek affaire nga ñëw def li nga war def mooy lan jaay sa bopp yow boo amoon taar sax ñu ne jaay sa taar mais come on mais y a des mbër plus waaye ñool xool ma lii rek
xool ma lii rek xool ma ces trucs là derrière air kenn xamul lii lan la lii mel ni ay saaku ndox yu kenn xamul mais may comment mais ni da nga xam sa bopp surtout jigéen nañu waxante dëgg quoi tamit bref yow moom sa wax moom soxlaal ma ko dégg sax vraiment dem jéem a jëli lii mooy problème Sénégal jigéen Sénégal tey Inde yi par exemple loolu lañ ñu rawee mooy que ñoom dañoo jël seen culture valoriser ko ñoom seen bopp lañ valoriser mais jigéen Sénégal am nga loo valoriser mais lan moo tax ngay jéem a jëli culture keneen indi ko suñu dëkk bëgguñu ko imposer ah comment c'est extraordinaire quoi c'est extraordinaire. am na benn concert bu mu def keroog démb ma def ci vidéo par rapport ak li ci Omar doon wax mais kii on dirait un boudin quoi na ma yàlla jégal waaw li may wax rek xasuma li yàlla bind moom xasuma ko quoi mais dafa am loo xam ne jigéen ñi yaa ko war a suturaal sa bopp mais bref kii c'est même pas elle le sujet quoi kii kenn xamul lu muy niróo xaar leen rek kenn xamul lu gën a gi di niróo ba pare di dem concert wane ay taatam simeeku fii mais come on xamuma lii te style américain la fi indi de style américain allahu akbar yàlla baax ay waay regardez-moi ça mais come on man bi doy na waay xaar moo tax bàyyi na Zeynab anam sax bàyyi Zeynab gis naa sa commentaire bi démb nee na ko seen commentaire nag damay toog di kër gi damay bëgg a dee quoi mais ani bàjjen Zeynab am na lu mu ci waxoon de gisoon naa commentaire bi démb mais dafa amoon naa ci lu ma nekkoon ma xawoon ko kii waaw neen daal globalement bu nekkee gisuma ko globalement que ni yàlla xam na lu muy def waaw parce que ñii nii bu ñu amoon la forme qu'il faut bu ñu amoon la beauté qu'il faut mais fan nañ jëm heureusement que ñi gën a ñaaw yaram ci xool leen genre yenn fecckat yi yenn fecckatu jet set bi ñooñu nga xam ne ñoom ñooy dugg ci yenn concert ay ñoom concert Wally Seck ak yooyu noonu mais xool ñi la gën a ñaaw gën laa moche gën laa modde ñoo la dàq wane seen yaram te loolu c'est incompréhensible quoi c'est vraiment incompréhensible man daal je suis choqué quoi mais bon bref Fritz yi nekkul suñu débat donc ñu ñëwaat ci Chidinma waaw I'm in love bii nii clip bi nag ma gis ma dara lu kii lu sell rek laa ci gis waaw wax ci tamit lu sell képp la donc mooy noonu you cancel hell for me that's not my destination yow yaa éliminé safara ci sama dund waaw du foofu noonu laay jëm nekkatul sama destination giving me the joy of your presence yow yaa may bégloo ci sa présence waaw li nga fi nekk moo tax may bég giving me the joy of your presence donc mooy noonu and the pleasure of living with you forever xam nga yaa may jox tamit le plaisir de vivre avec toi pour toujours maanaam mbégteel dund ak yow ba abadan non mais ça n'a rien à voir ak li ndaxte di fii I will love you dinaa la bëgg yow my loving daddy be with you forever am na benn kii bu ñuy wax sugar daddy waaw mooy ñooy nga xam ne mooy paa yooyu nga xam ne dañuy topp xale yi nii di leen financer ak yooyu noonu sugar daddy am na waaye tam loving daddy am na donc kii moom loving daddy bi lay wax mooy waaw bàyyi mbëggeel bi waaw moo tax ma ne leen kii xam nga ci beneen niveau lay waaye quoi franchement waaw te lii mën nañ ko déggee man personnellement mën naa ko déggee ci kàddu yàlla par exemple benn Viviane Ndour am na woy bu mu woy wax man personnellement ça m'a profondément touché waaw te woy boobu noonu jàpp naa que ni man mën naa wax que ni fii ma toog nii instant bi nii toog Sénégal di liggéey Sénégal woy boobu am na ci impact waaw mooy bi muy wax naan bëgguma nga dem bëgg naa nga toog bay sa waar tool bi yow rek yaay boroom ma nekk ak yow nga nekk ak man ñuy wër di blow fu ñu dem bàyyi fa coow non maanaam dama doon déglu son boobu noonu mais man kàddu borom bi laa doon dégg quoi comprendre nga lu mu bëgg a wax góor yàlla yi nañ comprendre li mu bëgg a wax xam nga mais voilà daal waaw nee na you my loving daddy be with you forever because you are the air that I breathe loolu mooy kii bi mooy refrain bi you are the song that I sing you are the light of my life you steady shine in my life what can I do for you moom muy posé la question lan laa war a mën a def ngir yow what can I do for you for everything you do xam nga ci lépp li nga xam ne yow yaa ngi koy def naka laa la mën a fayee sa jëf quoi loolu mooy question bi bu ñu koy xool ci wolof dama bëgg I'm in love Jesus I'm in love Jésus dama nekk ci mbëggee dama la bëgg fii nag with you I never have to cry behind the smile son bi naa ko def ci kii bi
premier commentaire bi clip bi ngeen dem ngeen déglu ko seen bopp waaw côté yi nga xam ni comme côté yi ndaxte jël vraiment ak ni mu ko dénaturé waaw comme fii nii par exemple with you I never have to cry behind the smile now léegi amatuma pour jooy di ko nëbbee sourire maanaam maa ngi sourire mais ci biir maa ngi jooy mu ne loolu moom dañ na ci loolu daal I stick with you your covering is my guarantee dama collègue ñàpp mi wax collègue ñàpp nee na ko I stick with you dama xam nga collègue ci yow quoi waaw your covering is my guarantee sa protection sa malaan mooy sama garantie daal garantie moom waaw wolofal nañ ko sax na garaawul ñëpp comprendre nañ la mooy garantie the lines have fallen for me in pleasant places nee na ko les lignes sont tombées xam na lii naka laa ko mën a traduire quoi ndax xaw ma bu ma ko traduire moom pour moom mooy les lignes sont tombées peut-être ligne mën na signifier frontière mën na signifier leneen ak leneen quoi mais je sais pas exactement nan laa ko mën a traduire nii ci kii bi ci vidéo bi mais bon xaw ma lan la ci bëgg wax moom exactement en tout cas daal neen les lignes sont tombées lignes yi daal daanu nañ for me in pleasant place lignes yi daanu nañ daal ci man ci ay bërëb yu neex waaw mu ngi noonu indeed my heritage is beautiful to me moo tax li ma doon ci yow dafa doon lu rafet quoi ci man waaw lu xóot la message bu xóot la pleasing you is my new addiction waaw et cetera waaw donc mooy noonu lii dina tax nag xam naa que ni comme ni li fi mu doon gën a yombee mooy vraiment que ni ñu bëri xam nga doon contacter sama gars yi rek ani ñu waaw waa cours d'anglais waaw da leen woo leen gars yi waaw da ngeen di woo waaw sama gars yi waaw fluency in English ñoom dañ leen jàngal daal li leen gën a performer seen anglais waaw da ngeen di jàng anglais ci lu gaaw waaw mën koo wax mën koo bind mën koo dégg ci lu gaaw waaw parce que anglais mooy làkk bi gën làkk bu neex la déjà ba pare mooy làkk moo gën a yomb wolof bii nii ñi dégg anglais xam nañ li may wax bu baax donc xam nga ci benn méthode d'enseignement bu basé principalement sur la pratique waaw maanaam du loo xam ne da lay wax nii rek jëm ca waaye dañ lay jëfloo ngay gis quoi sur la pratique waaw te jàng boobu noonu moo gën a gaaw ak ay professeurs yoo xam ne ñii ay doomu Rwanda lañ ñii ay doomu sénégalais donc mën ngeen leen woo quoi waaw en présentiel wala en ligne en présentiel mooy maanaam nga toog nga dem classe dañ ko tuddee noonu nga toog nga jàng ñu jàngal la wala en ligne nga toog sa kër di jàng tey instant yi nii kenn amatul excuse pour bañ a jàng quoi fi àddina toll la waaw donc contact yaa ngi nii c'est le 221 77 297 11 92 waaw loolu mooy appel direct bi nga xam ne da nga leen di woo téléphone directement jot leen man moom je vous le conseille quoi waaw sinon ngeen jaar par WhatsApp su boobaa ni ngeen jot Mr Guèye waaw maa ngi koy nuyu bu baax Mr Guèye maa lay ziar waaw nit ku baax franchement waaw donc mooy noonu daal waaw mu ngeen ko jot si 77 100 00 11 numéro yaa ngi noonu waaw Fluency in English boo leen fa jaaree rek li ngeen bëgg moom da ngeen koo am ci lu gaaw sax waaw ñu jàngal leen rapidement anglais ngeen jàll donc mooy noonu ñu delluwaat tuuti ci wax balaa ñoo ñëw ci ndaxte ak mu sox si nañ dem ci cheminement donc pleasing you is my new addiction everything she took my hand I'm on the right path li moom li ma doon wax sànq rek léegi nag fii nii li muy woy nii mooy refrain bi xam nga bu nekkee mën naa koy ma woy leen xamoon naan tuuti indeed my ok baat indeed my heritage is beautiful to me lii fii la ndaxte naan fii la ndaxte naan léegi maa ngi nii di free léegi nag après kii bi ñëw refrain bi ñëw pleasing you is my new addiction ever since you took my hand I'm on the right path bon fii nii mooy ndaxte fi muy waxee ci mais baax mi ñëw rek après refrain boobu noonu ngeen xool ni ko ndaxte tourné I will love you you're my loving daddy be with you forever cause you are the air that I breathe lii yëpp waxoon na ko donc xam ngeen son yi moom il faut ñu dañuy ñëwaat seen kii you are the light in my life maanaam un message positif un message divin waaw mu def loo xam ne dafa may lu baax quoi wax lu baax def lu baax way mbëggeel Jesus I'm in love Jésus dama nekk ci mbëggeel je suis en amour quoi mais lii la moo ko gën a sell mais ñu dellu ci ndaxte nañ dem ci ndaxte direct nañ dem ci
ma décortiquer leen nag léegi message de ndaxte waaw bii moom da ngeen ko gis donc moom clip bi comme dafa jël message bi kee wëlbati moom clip bi elle arrive avec la tristesse quoi glow up heureusement que doo yàggee moom mu ne fan nga mës a gis nit ku ñuy dëj te deewagul yooyu yëpp c'est maçonnique gis ngeen message yi ndaxte di joxe c'est satanique c'est maçonnique waaw xam di ngeen ko dégg wala doo leen ko dégg mais ce sont des messages sataniques et maçonniques surtout lépp loo xam ne ci mbirum image la am na ay symboles yu extraordinaire yu mu fi indi quoi kee nee na moom génn na ci safara moom li mu topp li mu bëgg moo tax ba nekkatul safara mais kii nee na fan ngeen gis ku ñuy dëj te deewul moom mooy dëj sa propre vie moom mooy dëj boppam moom ci boppam waaw génn na ci li nga xam ne ca yoon ba ko yàlla tegoon moom loolu la bëgg a way nii moo tax pour man waxalu sax ak Mario nekk ci cage ay chaîne xam nga nee na wóolu kóolute bi mu jël kóolute tër ko rey moom nee na moom boobu moo ngi jël kee moo ngi jël kóolute bi mu amoon ci moom tëdd rendi rey quoi fekk na boobu moom moo ngi jël puso di ñaw li mu xotti moom daal c'est l'ange quoi waaw xam naa keneen ki mooy c'est le démon waaw donc léegi jigéen Sénégal moom dinañu ngëm quoi c'est xam nga tout est faux booy seet c'est que tout est faux quoi tout est absolument faux waaw da ngeen mën a ñëpp la xam nga peut-être jigéen ñëpp la parce que kii tamit c'est vrai que lii c'est faux c'est maquillé c'est vrai quoi loolu dëgg la mais man daal sénégalaise bu xamoon vraiment li ko yàlla may gëm naa que ni greffage sa doon ko teg seen bopp yi greffage sa doon ko teg seen bopp yi yéen a war a mënoon mel noo xam ne tubaab bi moo leen di toppandoo mais c'est dommage quoi waaw vous voulez être belle c'est nice quoi peut-être leen laa koy nangul laa koy féliciter mooy elle a gardé sa peau noire ça nice waaw elles sont naturelles yi ma gis nii ci clip bi nii sax elles sont naturelles c'est déjà ça mais vraiment jigéen Sénégal boo gëmee sa bopp dina kii donc nee na ko yaakaar nga tasoon abandon yi ma dem ba mu niis ko mais li ñuy gis daal bokkul ak li ne waaw li ñuy gis bokkul ak li ne li ñuy gis nag maanaam nit ñi gisuñu ko woon de mais moom moo taxaw ne waa ji bëgg na ko fonk na ko xaw ma lan na ko léegi lii patati patata fii la xare jaar na gennaaw ba yëddee waree ba loolu moom suñu yoon nekku ci waaw moom moo taxaw wax ko ba pare génne rek way toog ñu invité ko ci émission satanique boobu tamit émission boo xam ne non mais non de Dieu Sénégal li ñu fi war a defar dafa bëri waa kii réew mi li ñu fi war a def moo bëri ci boppam li ñu fi war a defar du jeex xool émission boobu noonu xaw ma confidence xaw ma confession xaw ñoom daal seen ligne directive moom leen la mooy que ni jouer sur les sentiments de ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan waaw invité nit ki waxoo ay affaire yu koy jooyloo mu nekk fa jooy ñii pëtal bët mais comment mais du changer quoi léegi nag kii ñëw exposé viom fii après ndekte pour préparer benn clip naxati sénégalais yi ndax naxati ba c'est ça moom nee na gént gi jeex na léegi moo ngi nii di free ci même moment boobu noonu chérinement moom moo ngi naan waaw fi muy naan gént gi jeex na léegi maa ngi nii di free kii mu ngi fa naan you are the air that I breathe mooy yow yaay ngelaw bi nga xam ne moom laay nooyi you are the song that I sing yow yaay son bi may way bi nga xam moom laay way ci instant bii ci clip bi mu ngi teg loxoom ci John 4.4 Bible waaw ñu bind fa ci 10e kii bi in this love not that we loved God waaw but that he loved us waaw donc ci mbëggeel bi du que ni ñun ñoo bëgg yàlla waaye yàlla moom moo ñu bëgg non mais c'est extraordinaire quoi kee moom ñëw retourner message bi carrément naan gént gi jeex na léegi maa ngi nii di free yaa ngi free ci lan lañ la tënkoon kee nee na moom yoon bi ñu ko tegoon moom message bi mu pervertir kee mooy nee na yoon bi ñu ko teg moom moo ko séparé ak safara yoon bi ñu ko teg moo koy protégé yoon bi ñu ko teg mooy leeral dundam et cetera kii ñëw nee na moom le contraire quoi c'est extraordinaire satanique maa ngi koy wax nee na moom rëccuwul lu mu weesu wane na ginnaaw ba noppi du gestu yàbbi na ko neen du lekkaat yàbbi na ba noppi du lekkaat demal déglu Mbaye Dieye Faye bu ko forcé c'est en fait son bi moom déjà paroles yi c'est
archi nul quoi, il faut le dire. waaw il faut oser dire ce qu'on pense quoi. waaw son bi c'est déjà archi nul et vide. Y a pas de sens man dama xamul li ma doon wax rek y a autre chose de caché ci ginnaaw. waaw lii dal Mia ni ko Mia dundee moom tamit ci tànk yooyu nañ ko teg waaw ñoom ay taskatu sëy lañ kee par exemple li muy wax chanson d'amour la day boole moom nag dafa jël chanson d'amour boobu noonu pour séparer ay lii weesu na sax ñun sunu vision 2D ne ko léegi xawma lan mu ne nee na lépp lu weex du meew ñamal seet lépp lu weex du meew ñamal seet kaay déglu ma man bàyyi naa la loolu leen ndamoo moom quoi léegi nag instant bi ñuy agsi ci côté ci clip bi fi nga xam ne man personnellement moo mooy metti xam nañ que ni Sénégal dañoo bëgg mbalax rangat les clips bi déjà vu que c'est déjà vide de sens mais il faut mu boole ci loo xam ne c'est un peu mbalax comme ça xam naa xale yu jigéen ñi war ko mën a fecc genre son yi nii xam naa xale yu jigéen ñi ñoo ngi koy TikTok challenge damn man donc fii nag li ma ci gën a metti te loolu moom j'interpelle pas Assane xaw ma ndax waxtaan nañ ceeg yow jubóog ceeg yow mais comme clip bi moom son moom déjà à la base dañ ko copier donc xam naa que ni est-ce que am nga sa droit d'auteur ci sarab lii dëgg yàlla mbalax bi fecc bi xam nga def nii nga dégg Pa Assane ci suuf sarab lii mais comment bon léegi nag dugg na instant bi nii ci kiiwal boppam quoi waaw ci yëkkati boppam nee na mel ni weer ñu koy seen ci kaw quel weer nee na lépp lu mu nekk mu glow up mooy li ma doon wax sànq rek comme cigarette booy taal moo tax kii viwu cigarette lay am en tout cas viwu kii moom ta vie artistique là sera vraiment cigaretté ko nee na lépp lu mu nekk rek mu glow up day tàkk mais day fayaat waaw cigarette boo ko xëccee nga nekk ci lëndëm nga xëcc tux noonu lay def day tàkk loolu la ñuy wax glow up fayaat gëmmaat noonu la fa demee nee na ay ma amigo man maa la off maanaam moom moo bàyyi quoi nee na ko train fii la ba demal nga toog moom dafa moo ngi jongama lu neex mel ni Rose Valentin xaw ma kan moo la ko wax mais am na yoo xam ne moom bu la ko sa jëkkër waxul bu la ko keneen waxee perte nga parce que nous les hommes là on se connaît wax dëgg yàlla waaw on vous dira ce que vous voudrez entendre waaw c'est sûr bien vrai que nag moom wax dëgg yàlla nag c'est une belle fille c'est vraiment machallah waaw mais je veux dire xam nga voilà quoi c'est pas tamit extraordinaire gis na fi daax quoi tamit c'est pas extraordinaire ñu roy quoi ngeen foog gisee moo ngi ree def lu am classe teg ci di xeeñ neex waaw lii yëpp pour moo tax am na y aura forcément des archibêtes yoo xam ne ñoom dinañ jël lii comme modèle ñoo xam am na ñoo xam ne sëyeguñu sax maanaam sëy sax defaguñ ko mais ñoom ñooy nekk naan ay maa ngi nii di free di ko def ay challenge mais comme xëy jigéen Sénégal naka la ñuy xalaatee man j'aimerais bien comprendre le mécanisme de leur cerveau quoi. moom nee na moo yëngal àdduna ci ban sens nag I don't know man xaw ma nee na moom moo yëngal àdduna waaw ndax lan tas nga sa sëy c'est ça nee na jonge sax waaru na gént gi jeex na léegi moom moo ngi nii di free c'est-à-dire dama leen bëggoon wan différence bi entre vide du message am bi par rapport ak message benn nga xam ni fa la jëlee son original bi ak refrain bi ak yooyu noonu mais kay li mu wax ci refrain bi ak moom li mu wax ci refrain bi c'est déjà diamétralement opposé quoi donc vraiment ñii dañoo yàpp bref moom daal xas na wane ginnaaw nee na amatul rëccu bref daal en tout cas li ma bëggoon wax globalement mooy que ni le message que ça porte message bi c'est un message satanique mooy li ma doon wax ci début bi rek yàlla bu nee weex na Iblis dañoo ne la ñuul na yàlla bu la nee góor ak jigéen nañu sëy sam am njaboot Iblis dañoo ne la non na góor ak góor sëy wala jigéen ak jigéen c'est aussi simple que ça noonu dañ koy defee ba ci ay média wam boo xoolee média système bi lii dëgg duñ la ko wax contraire bi ñuy indi waaw c'est-à-dire ki baax
ñoom kooku nañu présenté comme ki bon moom nañu présenté comme ki baax xool leen suñu médias yi tey rek ñoom heureusement que am ñu sax expérience boobu noonu en manipulation waaw te ñun fi ñu leen jiitoo mooy que ni daan nañoo seetaan RFI déglu RFI daan nañ seetaan France 24 daan nañoo gis ay CNN gis nañ fi genre xeet yooyu chaîne yooyu noonu yëpp te ñooñu bu nekkee manipulation képp ñoo ko ëpp ñoo ko gën a mën gars yi waaw à la différence ngeen baal ma à la différence mooy que ni tubaab bi day manipuler peuple am mais dafa respecter peuple am dafa jox peuple am àq bi mu moom jox ko cër bi mu moom mais ñun nag sunu manipulateurs yi dañoo sax dof en fait dañoo sax wérul moo tax seen bi gars yi naa leen télé dof yi en fait ils ne sont même pas intelligents quoi loolu lay problème bi c'est-à-dire même bu nekkoon par exemple nguur bi passé il aurait suffi d'une once d'intelligence maanaam mais sax xanaa sama doom ji sax fu ma ko joxoon ne ko Sonko teel ma ko mais waa ji du rëcc mais heureusement yàlla daal moo xam ne muy def il a fallu que des personnes extrêmement xam nga bëti sax jaaxle na quoi li kii naan jógee sax waaru na mais bëti sax waaru na quoi des choses tellement non de Dieu il aurait seulement suffi que benn Adji Sarr xaw a muus tuuti ndox bi am bopp bi am toq rek jarul sax muy bëri moom jarul sax muy mat kuddu ndox mais toq ndox waa ji du rëcc mais yàlla bu bëggee fësal seen mbir moo tax xam nga ñoom dañuy teg seen i plan ba fokk ni ci lañ léegi ñu am ndam suñu borom jël lépp wëlbatiwaat ko jël plan moom lal ko ci seen kaw plan waaw donc tey par exemple exemple bi ma mën a joxe mooy Ousmane Sonko fii rek nañ ko fii nii rek la mënoon jaaree quoi nii la mënoon jaaree ba ñun Sénégal ñu xam que ni kii mooy nitu dëgg ñun fii la mënoon jaaree ba ñu xam que ni kii li muy wax mooy dëgg ba tax na bu ñu ku ñu joxoñ sax ñu dem ànd ak moom ku mu joxoñ sax ñu fal ko bu nee maire laa bëgg kooku day doon maire fal na fi maire de Dakar wallaay azim fal na fi maire de Dakar fal na président lan la ko réew mi deseeti loolu yëpp lan moo ko indi moom moo nekk ci dëgg nekk ci lu baax nekk ci lu neex yàlla mais ñee bu ñëwee lan nañu wax moom moo nekk ci lu bon ne kii lu bon lii lay def léegi lii yàlla seede yàlla fippu seede c'est aussi simple que ça loolu la rek nag àddina bi nag tey dañoo toll foo xam ne nee nañ maanaam dajaal bu fi ñëwee nombre de jours yi muy def ak yooyu noonu mais esprit saint mooy ñëwaat moom moo ko fiy jële te esprit saint boobu noonu mooy lan mooy nit ñi yeewu waaw yonent yàlla Isa bi nga xam ne moom la siddinement nii di way leer la xel mu sell la l'esprit saint donc mu ngi noonu kooku bu ñëwaatam boobu noonu mooy que nit ñi yeewu nañ mais tey xoolal Sénégal ki nga xam ne nee nañ jàngul donc waru sax wax nee nañ jàngul jongul waru sax wax kooku noonu wala boog ñu ne sax ndongo daara la donc warul wax amul diplôme amul lu kenn xamul mais kooku noonu tey moo toog ci àll ba ci toolam nii di ma seetaan nii te li may wax ni moom ko gën a xam donc foofu la mbir yi tourné quoi maanaam nit ñi dañoo yeewu ñu nekkoon di nelaw mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp que ni mën nañoo manipuler askan bi nu mu leen neexee te loolu noonu nag askan bu am fulla ak fayda dëgg mooy jóg ne lii basta dafa doy jeex na tàkk quoi yii nii yëpp nag ci la bokk ku mel ni ndaxte mi peut-être du moom quoi waaw genre yi nii da ngay ñëw bëgg nañ vie de star bi bëgg nañ xaalis bi peut-être yar nañ leen ci loolu noonu en fait c'est même pas de sa faute waaw ndax bi muy xale ci lañ ko duggal ci maanaam dundu star boobu noonu monde star boobu noonu donc c'est normal quoi waaw c'est day doon lu normal ci moom après boo ñëwee proposé ko ne ko non dañ lay xam dañ lay glow up dañ lay taal nga tu vas briller partout dans le monde di nga mel ni weer mais la folla da ci topp da koy nangu waaw mën nañ amee tamit ay jigéen yoo xam ne macha allah quoi ñoo xam ne vraiment ñoo ngi ci seen art ñoo ngi liggéey li ñu war a liggéey ñoo ngi koy def teg ko ci yoon benn sunu tata Viviane Ndour wax dëgg yàlla moom moo fi tijji yoonu waaw may xale jigéen ñi sañ-sañ boobu noonu sol leen neex wane seen i forme yooyu noonu yëpp dëgg la moom moo ko fi tijji mais seen message ci ay wayam lu ci ëpp c'est tellement positif que ni mooy li ma doon wax sànq rek waaw mën nga cee dégg sa borom yow mën nga cee man personnellement mën naa ci dégg sama kàddu borom waaw te son Viviane boobu noonu man personnellement bokk na ci lu tax ma bañ ne dootuma tukki ak ni ma bëggee woon tukki bokk na ci li tax ma ne man damay toog Sénégal te li may wax ni yàgg na jamono jooju ku ma ne woon Jadine di nga mës a toog photo sa bopp
wala boog nga toog nii nga nangu ko mu neex la ñu photo la billaay dama lay ree bàyyi la ci biir mais tey maa ngi nii di filmer sama bopp ay doomu aadama di ma gis lii c'était inconcevable il y a déjà 3 ans rek ci ginnaaw c'était inconcevable man ma ñemee caméra nii ba filmer sama bopp donc muy noonu quoi son boobu moom bokk na ci loo xam ne daf ma indil un message très positif ne ma nag nekkal ci li nga nekk waaw toogal bay sa waar ndax tool bi yow rek yaay borom man ak yow ak man ñuy wër di buloo fu ñu dem bàyyi fa coow waaw te nii rek la lii képp la toog liggéey sama biir réew liggéeyal sama réew ba xéewal fekk ñu fi ak lu mu mënti woon metti donte nag abandonné woon naa réew mi comme ñëpp waaw comme ñu bëri waaw samay morom yu bëri demoon nañ benn instant boo xam ne xamoon nañ que ni réew mi politiciens yii dañu sonn rek mais réew mi du changé jamais ñoom ñëpp a yem politiciens yëpp a yem waaw ci noonu laa doxee man bés ba sama rakk présenté ba Ousmane Sonko ne ma déglul waa ji en 2018 du ma ko fàtte loolu taxoon 2019 voté ma parce que c'était déjà trop tard en 2018 ci la ma sama frère bi jox Ousmane Sonko bi ñu mu nekkee ci kii bi muy présenté livre solution bi mais 2 minutes laa déglu waa ji 2 minutes eggaliwu ma ko dama commencé déglu rek ne leen mu ngi nii waaw man de kii laa doon xaar waaw ndax jamono jooju yëpp dama doon wax naan ki may voteel juddoogul waaw te effectivement yàlla suturaal na sama kàddu ndax ki ma voteel man juddoogul woon ci man jamono jooju noonu man ki ma voteel 2024 ba fin presque xanaa 2023 juddoogul woon ci man xaw ma woon Bassirou Diomaye Faye mais c'est la première fois de ma vie que je vote c'est la première fois de ma vie que j'ai élu un président waaw c'est la première fois de ma vie ma def ko avec un amour pur avec une sincérité certaine non mais xam nga su ma koy wax sama xol day neex je l'ai choisi maa ko tànn sama bopp yëg sama carte def ko ni ko yeneen millions de Sénégalais defee ñu fafal ko à une xam nga majorité écrasante donc alhamdulilah daal waaw li ci des nag moom c'est juste ñu bàyyi xel bu baax réew nag ngeen baal ma réew li koy defar dëgg mu ngi ci jigéen mu ngi ci ndaw jigéen bu yàqoo day yàq ndaw bu yàqoo jigéen yàqu réew moom day yàqu par force jigéen su baaxee ndaw day baax force ndaw su baaxee jigéen baax réew ma day baax force wax ji loolu la mais nag lii nga xam ne tey moom la ñu indil am na yeneen affaire ci ginnaaw billaay am na yeneen affaire ci ginnaaw te lii nii yëpp mbirum iblis la waaw mbirum système bi la mbirum yàq merci yi la mbirum fexe ba ngëm-ngëm jóge fi waaw te loolu nag fi muy tàmbalee fi mu gën a gaawee boog en tout cas mooy fexe ba jigéen doon un objet boo xam ne nii xam nga wane seen yaram wane seen kii ku nga ñaaw forme ak nga rafet forme nañ ci bokk yemale foofu nga xamee que ni y a une certaine bêtise dans leur tête quoi foofu nga koy xamee que ni y a une certaine bêtise dans leur tête parce que nga xam gis koo xam ne saako soble sax ko daax saako soble bu nëb moo ko daax mais kooku mooy sol lu bon toll nu kenn xamul mel nu kenn xamul comment c'est extraordinaire quoi bon yàlla nañu yàlla may maanaam ñu gën a comprendre yàlla may ñu gën a suñu xel yi gën a tijjeeku yàlla nañu yàlla defal non réew mii nii yàlla na ko yàlla sàmmal boppam quoi waaw yàlla nañu yàlla teg ci yoonu njub ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may ñu jub ba ñii nii dootuñu fi am place waaw xeetu dama leen di indexé de xeetu miyaa xaw ma lan miyaa boobu noonu xam ngeen miyaa waaw moom tamit mooy naan ay xaw ma lan moom tamit bref quoi ak kii ñoom moom dañoo bokk histoire waaw dañoo bokk rôle bi ñu war a jouer ci yàq mœurs yi ci tas sëy yi ñoom dañoo bokk rôle boobu noonu quoi donc yàlla nañu yàlla musal ci xeetu jigéen boobu noonu yàlla xam nga mu ngeen siiw mu ngeen vous pouvez tout avoir en restant xam nga droit quoi jub teg ci njub sans pour autant wane seen yaram sans pour autant def loo xam ne dañ leen koy xeebee après parce que taar day jeex de jigéen Sénégal taar day jeex de te jigéen taaram yàggul de en général après la trentaine nii c'est autre chose yu wax de yàggul de donc loolu moom ku ci bàyyi xel rek nice quoi waaw muy noonu daal loolu daal laa bëggoon jàllale waaw am na tam des ay ñu positif am na ñoo xam ne moom tey par exemple j'ai découvert benn Astar
par exemple j'aime bien style am neex na ma te li muy def tamit nice quoi franchement xale boo xam ne mu ngi ci kii li may métti rek mooy peut être genre prank comme bi ni ko Mahfouz defee xam nga elle a souffert ci prank bi waaw mais boobu tam c'est autre chose ñooñu moom c'est que ni xaalis la ñu wut rek ñoom lijjanti wuñu ay yooyu noonu yëpp quoi waaw te kii tamit loolu tamit dal na ko te yàqal na ko lu bëri waaw man jàpp naa que ni sax loolu moom bokk na ci li ko yàqal lu bëri muy ndaxte nii waaw prank boobu noonu ni ñu ko defee ni mu réagiré tamit moom tam ci jigéen jooju noonu man de personnellement bu doon man de man pare pour takk moom ji waaye muy prank sax nag mu réagiré noonu saaga sama ndey saaga sama famille fa laa koy yemale mais je pense que loolu moom ça la yàq na ko lu bëri daal waaw yal nañu yàlla sàmm jéggal ñu vidéo bi muy gudd naa ko yemale fii mais lii farek ma ñëw ceeg yéen waaw di xaar ma kii leen sax ma profité ci ma xaw a lii seen commentaire yi waaw nuyu leen kii kan la kii mooy Aramata Konaté waaw nee na Omar est très intelligent lu mu wax dëgg la mais aussi cas yu mel nii il faut ñu leen di weer tamit dénoncer ce qui se passe Omar ça là ce n'est pas bien dans un pays boo xam ne diine am na fa doole parce que Omar dafa wax ci vidéo bi que ni boo demee ba soirée xam nga affaire yooyu noonu filmer ki nga xam ni moom elle est indécente comme dof boobu noonu yow yaa ko tooñ quoi yow mi filmer waaw alors que donc kooku noonu li mu solo parce que milieu bi moo laaj loolu noonu quoi waaw léegi nag gis nga genre idée boobu noonu ni ko Omar waxee noonu après noonu la ñuy demee buñ ci bàyyiwul xel daal waxuma Omar loolu la wax waaw mais buñ ci bàyyiwul xel genre idée yooyu noonu mooy évoluer ba nga xam que ni bés dañuy ñëw nañu waaw bon xam nga góor ak góor bu ñu nekkee il peut vivre leur amour patati patata compréhension xam nga lan bu ñu kiiwee bu ñu nekkee mën nañ ko bref quoi imaginer leen nu mu mën a lawee waa ci étape yu dul jeex noonu nañuy demee ba bés xale yu jigéen bi comme lomotif am na exemple quoi yooyu moom duma ko ci seetaan sax mais lomotif am na mais noonu nañuy évoluer ba ne après non xam nga dañuy foo quoi garaaw loolu c'est rien ki partage vidéo yi moo leen tooñ waaw ñu bàyyi xel daal genre affaire yooyu noonu waaw donc maa leen nuyu bu baax di leen jaajëfal Binta Senghor waaw nee na lii ku volewul mënoo ko non mais ndaw si li mu solo dafa ñaaw de wax dëgg yàlla elle est moche comme ses pieds c'est bizarre yéeme na maa ngi koy jaajëfal bu baax waaw gis ngeen cœur bii nii lii YouTube moo ko fii def nee na l'un des commentateurs à qui vous avez attribué le plus de cœur maanaam dafa bokk ci ñi dàq commentaire ba nga xam que ni waaw saa yu commentaire man su ma gisee commentaire am dama koy may cœur te ndax li muy wax c'est positif day jàngale donc loolu noonu ñooñu la YouTube di ma wanaat ne ma kii moom ci la bokk. am na ñeneen Khadim Dioum ci la bokk waaw sama bàjjen Zeynab ci la bokk waaw mu ñu ngi fi de yéen a ngi fi waaw Bala Thiaw nee na ndaw si dafa kuusu wala nee naa ko boo xamee rek wax ma Aliou Ba nee na ma tudd ko Aliou Ba tudd naa la may la cœur waaw donc j'espère que di nga gis tudd naa la may la cœur yéemi na nee na jadit ñaa ngi reer yi ba teel ñëw bàyyi ah waa c'est que xam nga des fois di dama am ay mbokk njaayeen lii koy doon waar am na ñu koy woowee dungu sax dungu mooy la man li ma jaaxal ci ñenn ñi lu ñuy woote rek ñu bëgg ndugutisation bi après nga expliqué ma yéeme na la mooy ndungu boobu noonu dégg nga yow ñu ne hip hop nga dem soli presque ay sagar loo koy du ay sagar moo tax ne xam nga la nga mën tuddee sagar yaa ngi ko mën tuddee lii Astar sol clip Astar clip xam mu tudd pour vous dire quoi lii Astar sol lii an mo non c'est vrai que c'est assez lii mën nga ko tuddee sagar lii Astar sol nii waaw lii mën nga ko tuddee ay sagar mais c'est stylé lii mooy sagar mais sagar yu stylé la mais kenn mu sol couche mbër man la ma gën a jox man personnellement quoi man sama gis-gis man couche mbër la ma gën a jox an mu sax naa capturé woon naa ko rek man moom couche mbër la ma gën a jox nag wax dëgg yàlla ani kii bi sax waay snap bi lii noonu lañ koy tuddee lii niroowul ak couche mbër lii lan la ci forme lii c'est quoi lii
li ngeen gis nii lan la xam naa li may wax yëpp di ko wane ci écran moom naa ko teg fii sûrement mais lii c'est quoi lii xool leen yaramam bi di lang lii moom lii ku si mbër la du sagar du sagar xooluma lii c'est quel xeet de forme c'est rek jigéen boo respecté wu sa bopp bu ñu la respecté wul bu mu la metti de bu mu la metti de donc maa ngi leen di jaajëfal daal di leen nuyu di leen waaw di leen sant di leen bëggee donc mooy loolu daal waaw yéeme na man moom maa ngi lay jaajëfal bu baax waaw nee na ki nekk Walf nag des fois moom elle n'aime pas sa façon de défendre l'indéfendable nit ñi dañoo am xel waaw dañoo am ay xale bëgg éducation bu baax waaw donc Omar kon bu ñu mënee dimbali ci loolu noonu na ko moytu rek bañ a défendre l'indéfendable parce que tamit dëgg la que ni des fois ça c'est un peu xam nga il faut que ñu ñu xam tamit ñun lan lañ bëgg quoi tamit réew mi il faut ñu xam li ñu bëgg waaw Ahmad Ndiaye nee na Jadine yaa bon daa wax dëgg rek bii lay walaay yenn saa yi xam nga la vérité n'est pas bonne à entendre quoi loolu la waaw nijaay cere maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na on sent la xol bu jeex sama xol day jeex kay tàkk bii lay sama xol day jeex tàkk moo tax bëgg ma di def ay vidéo réaction nii sans monter ko sans dara quoi damay bëgg a toog préparer sama vidéo waxtaan ak sama xel xam nu ma koy waxee xam nu ma koy bindee sans dénaturer li ma yëg mais su ma ko toppee nii rek nii dans la réaction nii rek bàyyi ko à chaud te sama xol day jeex tàkk bàkk yàlla te liy jeexal xol ci réew mi moo bëri nee na xaaxataay yi mu xaaxataay ci mber bi du ma ko baal jégal ma rek garaawul li yaay cere jàpp ci garaawul donc mooy noonu gis nga Jacques Ngom nee na comme mbër nee na elle voulait le buzz c'est honteux waaye buzz bii dina ko coûter cher comme mbër kay ak yàlla nee na Jadine TV mooy suñu télé waaw comprendre na kontaan naa ci bu baax a baax di ñaan na ngeen di gën di abonné yéen indi chaîne bi fii mu toll actuellement ni may wax maa ngi toll ci 102 002 abonnés waaw donc lii yéen la quoi du man mënoon naa fi def ay vidéo te kenn du ko seetaan donc ça va quoi du jëriñ dara mënoon naa fi def 1000 vidéos te kenn du ko seetaan waaw te vraiment en 2 ans vous avez accompli un exploit quoi waaw man dama ne woon sama chaîne dama koy partagé yenn partage di ko dugal ci WhatsApp yi di ko dugal ci yenn groupe yi dama bëggoon mu am naturellement mu dem naturellement bu doon jël 5 ans sax pour mat 100 000 abonnés yi naa jël 5 ans liggéey waaw mais vous avez été là yéen ñëpp seen présence donc moom moo tax loolu moo tax ñu agsi à 102 000 abonnés en même pas 2 ans quoi waaw te loolu yéen la te yombul quoi boo leen dul woon seetaan like woo leen commenté woo leen du agsi fii waaw donc yéen laay jaajëfal rek di leen remercier bu baax a baax waaw yéen ñëpp nag yéen ñi commenté ñëpp waaw peut-être mënu ma tudd ñëpp nii sinon vidéo day gudd trop on est déjà à 50 minutes peut-être que su ma ko monté waatee tuuti defaraat tuuti mën na gën a gàtt tuuti mais bon gudd na ba pare quoi donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw di leen dig daje daal ci beneen vidéo waaw des fois nag lii moom daf may xaw a neex toog ñu waxtaan directement donc mooy noonu waaw kon boobu maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dig daje ci beneen vidéo incha allah rabbi yaa ngeen jëf